Maté Linguère Ngow ci tënk. am na sama benn rakk boo xam ni. ndeysaan bëggul sax ñu joxe turam. mu ni dinaa ko may 50 000 mu tàmbali. c'est bien. nee na comme location dafay am caution. dina ko jox 75 000. maanaam dina ko jox 75 000 ak 50 000. 50 000 pour démarrer. maanaam 75 000 pour caution bi la. waaw 50 000 pour tàmbali la. mu fekk 20 000 bu Linguère bi. waaw. fekk sa ñaari thermos. sama ñaari thermos. fekk sa xarit bi koy may. am na sama xarit aussi ku koy jox ne mu tudd turam moom itam. waaw nee dina ko jox ay taas mu tàmbali. loowu taas à jeter. waaw mu tàmbali donc man dinaa ut courtier boo xam ne duñ ko fay dara. am na sama xarit wutal ko néeg bu. dina ko utal néeg ñun ñooy dem ba ca néeg ba. fayal ko caution jot naa benn transfert 20 000 de damaa xamagul nag ki ma ko yónnee Cheikh Thiam waxaguma dara. bu dee moom la ñu dajaleel ko rek. yónnee ma message Cheikh ba xam foofa la mu daal di koy yónnee Mantulaay. léegi li leer ba leer mooy. tey jii nii incha allah dinañ sóobu ci commencé utal ko néeg. néeg boo xam ne bu abordable lay doon bàyyi. am na sama benn xarit boo xam ne it bugguñu wax société bi day indi publicité mais ci ndox lay liggéey. ne dina ko may benn loo sachet ndox yu bëri. mu boole ci jaay ndox bi. léegi mu am activité. pour wàllu nekki na. merci Abdourahmane. waaw dafa am sama benn papa moo doon waxal léegi. suñu papa la kilifa gu mag la ci réew. ndeysaan ndeysaan. doomam sax ci boobu moom moo woo ni ma sama papa nee na nga woo ko bu balaa émission bi jeex. far léegi nii ma woo ko. mu ne ma da waxal Mantula nekk na jàpp ci loxo xale bu jigéen. indil ma ko ba ci sama kër. dinaa ko fat. waaw sama waa ji fatee samay doom. taxaw di leen ko jàppale ba mu am liggéey. alhamdulilah. macha allah même bu ngeen ko indee ba jox ko moom. Mantu nee na dafa bëgg ngay di continuer yow nga ñëw di ko xool. di ko nemmeeku di waxtaan ak moom ngeen di ko delloo si. kilifa gu mag la ci réew mi. nee na dana ko fat fi mu fat njabootam dana ko dul fu mu nekk. lekk kon bàyyi na néeg bi. weer ndékki lépp dina ko am. bàyyi na néeg bi kon. waaye tamit na ko ay loxo indi. man dinaa ko jàpp ci loxo. donc nii boo wàccee. soo wàccee. danaa la jox numéro kilifa gi. nga woo ko. nga ànd ak moom ba foofu. ñu xool mais n'empêche activité bi moom mën na ko continuer. activité bi maanaam li nga xam ne moom la ñu sumb nii. jëm ci njaayum ndox meex yooyu yëpp mën na ko def. dinaa la jox sama xarit bi Cheikh. 20 000 yi pour mu dimbandikoo ko. dañ ko may. mu yokkaat ko ci waaw. 20 000 pour moom la. waaw pour moom la waaw. donc am na 75 000 am na 50 000 am na 20 000 deux fois am na ay taas am na ndox. am na ku ko bëgg a taxaw ak 125 000 incha allah. mooy caution bi ak tàmbale bi sama rakk jox. waaw mooy 50 000 beeg 75 bi. waaw muy 125 000 ñaari yoon 20 000. taas am na thermos. léegi après bu ñu paree la laaj. ñu xool lépp nuñ koy li gën. ak li ko gënal moom. li gën ak li ko gënal moom. ñu xool ñu nekk ci. en tout cas toute la journée dinañ ci nekk ba xool li gën. suba incha allah ñu defal leen compte rendu. dëkk moom kenn sax wóor. gars yi nee na nag dem dëkk ak ki ngay wax moo gën néeg bi. moom laa lay wax. dëkk yow kenn li ci nekk bëri. ça veut dire que boo dëkkee yow kenn rek déjà am nga benn liberté boo xam ni mën na la dikkalaat. ba nga dund loolu. parce que wala nga amaat yenn fréquentation yi sax da nga naan am naa néeg léegi comme dama naan dem di fekki léegi am naa néeg. mën naa recevoir. dëgg la dëgg la dëgg la. génn ci. waaye génn ci moo jafe balaaj taxaw dëgg la. soo amul kilifa rek. di bàyyi ma. boo amul kilifa booy ragal ak booy sédd rek mën nga caa duggaat. dëgg la. donc kilifa gii nga xam ne sunu papa la. mu doon ko ma xam koo xam ne ku bëgg yàlla. xam nga ku yebal sa doom. nar nga njub. doomam la yebal doomam bu góor la yebal. doomam bu góor moo ba pare ne dee leen ñëw di ko nemmeeku. mu ngi noonu kilifa gu mag la société yu mag la yore fii ci réew mi. ñu ngi doon turam ngeen ñëpp xam ngeen ko. nee na def naa ko comme suma njaboot na ko Mantula indi teg ko ci sama loxo. macha allah maa ko yóbbu. ba pare nag incha allah nay ñëw di ko nemmeeku. incha allah duma bàyyi. il faut mu am ñu ko jege di ko conseiller ba mu mën cee mais bés génne. bu wutee nekk moom kese mën na caa delluwaat. parce que mën naa njaay bi. day gën a yomb sax njaay bi neexut wala yëfi xiw. c'est que yoonu mbon dugg ci. dafa yomb trop buntu bi dafa yaatu. waaw jërëjëf Mbaye Diaw joxe na participation. Mbaye Diaw. macha allah Mbaye. day mel ne paxu puso. génn ci du yomb. dëgg la. génn ci du yomb. waaw dëgg moom boo xasee ba am surtout samedi soir
da ngay libre. tuuti incha allah nañ ko yóbbu foofu yàlla baax na je pense que bu ñu koy yóbbu foofu moo gën. macha allah sant yàlla dinañ ci waxtaan ak moom comme ni Mante waxee. gën ko sensibiliser. incha allahu taala. waaw gën ko sensibiliser. yaakaar taxawaay bi ci war yëpp dana ko def. incha allah dana jaamu yàlla parce que boo ko delloo dëkk ba. amul liggéey foofu ci dëkk ba. te mu nekk ak yaayam nekk ay rakam. metti ci moom. dëgg la. léeg-léeg gis ko xam day ne ci biir kër famille am. wax danaan tekk rek. ñu naan lan moo tax du wax ak waxam bëriwul fekk na li njabootam di bëgg di dund. mu koy teg ci bëtam looloo koy feebaloo ba du mën a wax ba du mën a kaf. mais bu génne ci biti dina kaf dina foo dina ree. mais bu nekk ci biir këram du kaf. ndax ni muy gisee njabootam. moo ko dul neex. dëgg la yal na yàlla taxu ko en tout cas tes moom nii la rek. ku fi ñëw indi sa problème nu waxtaane ko. xool nuñ ci utee solution. te bañ di teel a ŋañ. parce que yéen yi boo koy ŋañ danaa dal. am na nu mu doon waxee dañ koy ŋañ sax. parce que dañuy xam ne narul bàyyi am na leen lu mu bëgg. mais moom ne mu ñëwee boo ko dégloo rek da ngay déglu rek. nga xam ne bëgg na soppeeku. nga xam ne bëgg na ci génne. te comme xuusagu ci ngiroogu ci. dina neex a dindi. yàlla baax na nañ ko surtout. nekk femme kilifa. waaw kilifaay lépp. waaw bu amee koo xam ne daal dina ko dar dina ko mën a jàppale. parce que yor termus di wër sax mën nga dajeex koo xam ne nii mën na la waxaale waat wala sa client ya nga daan dajal. waaw wóorut wóorut donc il faut moom mag bu ko jigee di ko sensibiliser je pense que dina ci baax. loolu daal gëm naa. waaw léegi pour l'instant Mohamed ne da ko yóbbu woon ci benn meeram pour mu nekk fa fanaan fa pour l'instant. donc tey moom dinañ ci def kéemtalaay kàttan suba incha allah ñu def compte rendu. amiin waaw baax na. Linguère 20 000 francs moom ñëw na. waaw man mii jot naa fi 25 000 Cheikh Thiam ak Mbaye Diaw jot naa ni benn 75 000. ñëwagul Orange Money mu nekk kon 100 000 ak man xaaral mu yónnee la ko ak ñaari bu fekkee day def business tey bi dinaa la indi ñaari thermos yi waaw incha allah. sama xarit bi itam monsieur Wade dina la indi taas yi incha allah. sama rakk ñi nee na même bu fekkee am na ku ko héberger caution 75 000 bi wax naa ko ba noppi. dina ko jox ak 50 mu nekk 125 000 wërsëgam la. wërsëgam la. wërsëgam la. xam nga téye dara dafa gën a dal xel. téye dara dafa gën a dal xel. nga am budget. waaw numéro bi moom dañ ko changé am na ku ne mën a changé numéro dina ko changé incha allah. 2000. am na ko ñëpp ñaanal nag. monsieur Sissoko. Fatou Gueye Expresso na ko may benn puce waaye. ñu changé ko numéro. voilà incha allah 50 000 bi itam ñëw na donc sama rakk ji yónnee na ma 75 000 ak 50 000. muy 125 mu nekk 125 000. monsieur Sissoko yónnee na ma 2000 francs CFA Orange Money. monsieur Diaw yónnee na ma ndeysaan kenn bëggu ko wax sa tur. yónnee na ma 5000. monsieur Thiam yónnee na ma 20 000 mu nekk 25 000. 25 000 ak 125 000 150 000 ak 2000. macha allah. yal na yàlla fay leen. amiin man Linguère yónnee na ma 20 000 francs. waaw yal na yàlla fay leen yal na yàlla fay leen. heure bi jot na kat. yal na yàlla defal leen jàmm ak salaam. yal na yàlla defal leen afiya tawfiq. yal na yàlla laq